لا إله إلا الله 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 ñoo ngi nuyu suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi di ci jiital sama sëriñ sama xarit muy sëriñ Jiili Fall waaye di ci toftal sëriñ Aziz ak sëriñ Xaadim ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla yàggal leen fi ngeen yàgga jiite taalibe yi waaye ngeen leen di joxañ ñuy jaar ca joxañ ba ndaxte kat ab taalibe ay yëngoom yépp ak i dalam dafa war a nekk ci kaw ndigal a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu dafa waxoon mu ni laa tafaalu shay'an bi gayri iznin mu daan ni fal iznu shartun fi qubuli sha'ni nee na bu leen def dara tu lu dul di ngeen ci am ndigal ndaxte kët am murit wala jaam bi la tax ñuy nangu ay jëfam daf kaa war a teg ci kaw ndigal rawatina nag am murit ndax ñun dafa am lu ñu bàkke mooy murit ndigal Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu dafa am bis mu doon yeesal këru njaareem gi waaye nag gisoon kër gi xaw a doy waar rek ci mbaaxam ak bëgg lu baaxam mu koy yeesal waaye nag amu ci woon ndigalul Sëriñ Tuubaa ba mu ko defaree ba pare ku baax ki yaakaari jaam ñi daal di génn ba mu génnee daal di koy gis daan ni ana ko def nii kër gi ñu ne ko Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu moo ko def mu ne oon leen ma ko bi ñu ko woowee ba Cheikh Issa ñëw sëriñ bi dina koy ndax yaa def ni kër gi mu ne ko waaw mu ne ko dindi ko mag ñi dañoo baaxoon bëgg Sëriñ Tuubaa yaakaar ko te doyloo ko Cheikh Issa di ko dindi waaye mi ngi jooy Sëriñ Tuubaa daan ne ko Cheikh Issa lan moo la yóbbee xaal bi nga nekk mu daan ne ko Mbàkke damaa ñaanu woon ci sama àdduna def dara loo nga xam ne lu la metti lay doon mu ne ko waaye déedéet dindi ga ngëneel la ci yow ndax am nga ci sama ndigal te def nga amoo ci woon ndigal kon nañ fiy jàng dara rek lu ndaw mooy dëgg mbir mi ci ndigal la nekk waaye nag lu ñu bëgg a waxtaane tuuti ci ki nga xamante ni si buñ dee wax tey ginnaaw yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp moom la mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Ibrahima Diop al-Mash'ari daa am bayit wu gàttu mu indi wax ñu ci kan mooy Sëriñ Tuubaa waaye wax ñu ci kan mooy waa kër Maam Maharam waaye waxaala ñu sax kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi dafa wax ni Banu Maharam aqmaarun daan ne fal asyaaqu anjumun daan ne wa ahmaduhum samsun anaarat lana Tuubaa nee na képp ko nga xam ne dangaa soqee ko ci Maam Maharam nee na weer nga ñëpp xam na ne weer am na solo lool ndax lu mu lëndëm saa bu fekkee rek leer am waaye mu daan ni kilifa yi jële si fi nekk nag mu ni ay biddiw lañu waaye a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy yaakaar ji wékku wóolu gi toxoor ak mbombaan gi nee na mooy jantum njoloor bi kon nañu xam ni lépp Sëriñ Tuubaa la
waaye Serigne Touba mboolem li ma am amee wu ko ci tëdd di nelaw waaye tamit amee wu ko ci lu yomb dafa wax ne laqad nabbahtukum ala kaddin bada maa ngi leen di yee mboolem yéen ñi nga xam ni yéen a aju ci man ni man Serigne Touba mboolem li ma am laataa ma ko am dama daj coono bu méttee métti kon ndekete àdduna sax boo ko bëggee faaw nga sonn waxuma la ak yàlla nag. beneen bi ci topp Serigne Touba lépp mi nga amee ci liggéey yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ni shahida lil baaqi bi anni al qadim wa xidmati lil muntaqa bisrun yadum daan ne yàlla mi nga xamante ni si moo fekk lépp tey seere moo seere ci man Serigne Touba daan ni liggéeykatu yonent bi la alayhi salaatu wa salaam te nag dañoo wax ni Serigne Touba laataa moo àgg ci maxaam yu mu àgg nga xam ne jaar na ci yu bëri jaar ci awraat yu bëri barkeelu ca dañoo wax ne ci pays yàlla yi am na fi juróom-ñaar fukki at di wër leeru yàlla gi ak leeru yonent yàlla Muhammad bi waaye muy dox di dox ba fekk ci benn pays genn leer goo nga xam ni ñu ngi ko teg ci njowaanu urus ba pare di ko joow waaye Serigne Touba li ko xamal ni ko yàlla nangu na liggéeyam bi leer googoo ña ngi ko doon joowe ci bayit gi may bëgg a wax mooy samsu sumuusi rasu ruusi xayrul anisi lil awliyaa yi ca la xama ne yàlla nangu na xasidaam yi ndekete leer googee leeru yonent yàlla Muhammad la muy doxaat bu ci beneen pays fekk fa leer gu gën a mag googa fekk na kooko suñu borooma waaye yàlla dafa wax ni ko kenn du ñëw ci man te jaarootu yonent yàlla Muhammad waaye yow li la may nga ñëw ci man direct mooy alquran ji nga jàppoo moo tax mu ne dallani allahu ala allahi bila taxarrurin wa amuri taxabala mu ñëwaat ci gërëm bay daan ni dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadu li samadi daa njëkk wax ni yàlla moo tegtal boppam waaye ba ma àggee ba ca yàlla yàlla moo ni ma waññeeku waatal nga jaar ci yonent yàlla Muhammad mu indi la ci man kon gis nga dañ ci jàngee ni kon doomu aadama laataa nga àgg fi ngay àgg faaw nga am ay jaarukaay beneen bi ci topp it ci liggéeyal gi mu doon liggéey yonent bi alayhi salaatu wa salaam at mi fukki weer ak ñaar la daf kaa xaaj ci digg bi yuy juróom benn weer mu ci tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam yeneen juróom benn weer yi mu ciy julli ci Mustafa alayhi salaam moo tax mu ni salaatu sitta bi matxi sitta taati ibatta ma atti saa i juróom benn weer yi dama ciy julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam yeneen juróom benn yi dama ciy tagg Mustafa te yonent moo wax ni ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon ma julli ci yow ñaar fukk noonu la ko toppee ba ci téeméer yoon te yonent nee na képp ko nga xam ne man julli naa ci yow téeméer yoon sa yàpp yaram araamal na safara kon mbokk yi nañu xam ni mbir mi lépp Serigne Touba la. dëkk bi moom cër bi fi waaye am sëñ jiili mi am na ko bi ndax nit moom bu fekkente ne bii loo nekk mu nekk ca ci lu baax. waa dëkk bi. loo wuti mu foo jëm mu ñëw ci lu baax. dëkk bi génn si leen. kon dafa dëkk ci dëkk bi. waa dëkk bi génn si leen. comme ñi fi ñëpp dëkkee. woo gan ba mu ñëw nag. sañ na fee digle. war ngaa mën a ñëw teeru ko. sañ na fee tere. mel na ne fi mu toll nii gan ñëpp a ci biir bâche. kàddu yi nag it. waa dëkk bi génn si leen. ñu lott ci lool. bâche bi génn si leen. waaye day ndigal loo xam ne daf nu koo jox pour ñu sant mbooloo mi sant xale yi nga xam ne ñoo taxawal bis bii waaye bis bii tamit dañuy wax ne dañ cee ñàkk jàmbaare lislaam joo xamante ne bii maanaam ku kawe woon ci sëñ bi la koo xam ne doon am doxinu rafet moom doon dox ci sëriñ bi muy sëriñ Maam Xaadim yaakaar naa ne tund wi ñu ne ba ci réew mi laa lay wax bari nañu gis sëñ Xaadim te ci liggéeyal sëñ Tuubaa lañ ko gisee ndax ku xool melekaan wam meloon doonoon jàmbaar joo xam ne kenn mësu koo raw ci xel koom
kenn mosu koo raw ci dëkk sëñ Touba yi nga sëñ Touba sanc na leen wala mu tudd leen ñu defa defi màggal foofu demee danga ko fa fekk muy kër Cheikh Ibra muy ci kër Mbàkke gi muy ci kër feneen foo dem da nga fa seeg sëñ Xaadim te aw yiw rek la fa doon sàkku di sàkku lu ñëpp di sàkku mooy lu baax dafa waroon toog ñu di ko jox waaye day jël di joxe àndoon nag nun ci liggéey xel ko ba Sëñ Bamba Diop sama sëriñ da ko tudde woon Xaadim Kiimaan ndax booba mbooloo mi li ñuy bari bari ak poussière bi ak pënd bi dafa doonoon kiimaan ci biir nit ñi kenn mënu ko ci biir waar wi loolu wàcc ko ba tey ji ñu ko yóbboo Touba kon muy guddeem gu jëkk ci biir Touba kon yal na ko yàlla teeru te teral ko yal na ko sëñ Touba teeru te teral ko Cheikh Ibra teeru ko teral ko am na ci rafet njortu lool mën naa ne dafa manqué woon waaye bari nañu mat moo leen gënoon a mat cim xel ci jëf ci wax ci lépp rek kon damay sàkku ci mbooloo mi ñu teewlu ñaanal ko kenn ku ne faati ak xulu fukki xulu walla ak benn ñu ñaanal ko sëñ Xaadim Diop yàlla dolli ko leer dolli ko yërëm foofa ca barsaq ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu door a wéelu waxtaan wi sànni ci kàddu tuuti mu jeex. ginnaaw bi loolu jàllee ñuy nuyu borom dëkk bi di Ba Abdou Diop di ko ñaanal yàlla ti métit bi ne ci kawam suñ borom teggil ko ba mu mën a delluwaat ci sagoom ndax moom it da doon magum lislaam moo xam ne doon jàmbaar lislaam joo xam ne kenn mënu ko woon ci dëkk bi ci lu baax daana wax fu waaye di teggee muy lu baax teggi wala waaye bu dee lu bon tegg bu ma kenn teggil kon it ñu dolli koy ñaanal yàlla sama borom saafara ko wéral ay cëram ginnaaw bi loolu jàllee tamit ilimaan ji dafa wax ne moom it dafa sonn muy Baye Bara Diop nekk ci xat-xat waaye muy jottali kàddu cantam cant yi nag mi ngi ko tàmbalee ci njaboot gi ñi taxawal bis bi ba ci dëkk bi ba ci ñi wër dëkk bi ba ñi nga xam ne ñëw nañ ci bis bii nee na mi ngi leen ci sant bu baax waroon a mën a teew fii toog waxal ko boppam waaye am na coono ak jafe-jafe yoo xam ne ci yoon yi mu doon dox nii loolu moo ko mën a teew foofu mi ngi ciy sant ñëpp di ci gërëm ñëpp di rafetlu yi tamit doxin wi ak liggéey bi nga xam ne xale yi ñu ngi koy liggéey ci dëkk bi lii nag dafa mënta ñàkk ndax dafa ànd ak diine ànd ak lislaam muy jàng xasida sikkar baatu bi laa ilaaha illallah mën na ànd ak lu ne waaye bu dul woon looloo kon tey bis bi danañ ci lu li nga xam ne Xaadim mi war nañu ginnaaw waaye lii ànd naag wàcc gi ndax turu yàlla rek lañu fiy tudd kese ndax sëñ ji li wax na ko ci ngoon nee na sëñ Xaadim dafa bëggoon Cheikh Ibra ba yàlla dafa dogal ci bisub talaata bi ñuy tuddee Cheikh Ibra ci la wàccub liggéey waaye dafa dellu wax ne bis bi nga xam ne xale taxawal nañ ko tudd ko Cheikh Ibra tamit ci la wàccub liggéey kon kooku amees nag rafet njort ci moom bu baax la ca dolli ko nag man sama cantuk bopp maa ngi sant xale yi ki tàmbale ci président daayira bi ba ci gën a suufee ndax doxin wi ñuy dox dafa rafet ndax yëngu jëm ci lislaam képp ku koy def war nañ laa sant te doxuñu jëm fenn ci lislaam rek lañuy jëm yëngu bi nag day yëngu boo xam ne dañ ko jaar ci Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy buntu yoon wi kon dox giñ ciy dox mënut bañ a ànd ak yëngu kon moo waral ba bis bii ñu taxawale ko nii di ko dox ci ay at ànd ko sëñ Jili Fall mi mu nekk ci seen kanam di leen ci digal di leen ci teete di leen ci tere ñu ciy dox doxinu rafet ndax wax dëgg yàlla man mi nekk ak ñoom ci dëkk bi awma leen loo xam ne mën naa ko sikk ci ñoom ci lu ñaaw kon doxinu ñuy dox ak gëm guñ gëm sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima moo tax ma naw leen ca loolu ndax man ci doxinu Cheikh Ibrahima laay dox ku ma xam ku ne man Cheikh Ibrahima rek laay dox man ku may jeune may wax ku ne xooluma lu may Cheikh Ibrahima waaw ndax kër sëñ ñaan gi ma bokk sëñ Bamba Diop dafa daan wax sama góor yàlla gi sama Baye Fall bi yàgg na ma koo wax non yow sama Baye Fall boobu nii laa toll di woo matu fas
te boobu dama koy boole di ko liggéeyal di liggéey kër sëñ Mor Jooja Fall ci Daaru Fall kon noonu maa ngi cay doxe ba nag di ñaan yàlla di ca dox ba keroog mooy sàngoo suuf rek kon xale yi dama leen di ñaax ci lii ngeen gën cee góorgóorlu gën cee amuk woy gën cee amuk dal di gën a xool yoon wi ni ngeen ciy doxee nu mu gën a rafete ndax yoon yi boo ciy dox dafa war a rafet waaye du la neex doxe wala nii laa war a doxe wala nii laa da nga koy xool di xool ni nga ciy doxe mu doon doxinu rafet doxinu wiiw ku gis xam ne kii taalib Sëñ Tuubaa la ku gis xam ne kii taalib Cheikh Ibra la loolu mooy doxinu mooy dox ci yoon wi waaye boo ci bokkee leneen loo xam ne day xaw nuru leneen lu ci bokku rek day am ñoo xam ne dañuy weddi te Baye Fall dafa yomba tuumaal ndax tuuma du ci yéen ci Cheikh Ibra mi nga xam ne moo sax mbir mi la ci tuuma jo la woon moom maanaam bu ko saa yor jëmmi Baye Fall rek da ngay nangu ñu teg la lu ne daañu la ko teg tuumaal moom Cheikh Ibra da daan wax ne Cheikh Ibra wasi ne bii donc xanaa moom lu déggul waaye lu ne dégg na ko kon yéen ñi ko yoree da ngeen dégg lu ne te li ngeen di dégg du passé seen i bokk passé ñi ngeen dëkkal passé seen i classe passé seen ñëw waaye da ngeen koy gëm xam ni ngeen gëm wooy ci dengate di ko dox daanaa wax sëñ Talla Sow mii ma ne ko fi nga jëm bu ci xool ni dëgmal ko rek lépp loo xamante ne bii sa bëgg-bëgg la nga topp ko muy jëm ci sëñ bi da ngay àgg fa nga jëm waaye boo doo geesu gaa yi lay wax naan la da ngaa gàlli wala da ngaa boo ko toppee doo dem fenn kon da ngay dëgmal fi ngay dëgmal te yaakaar naa ne tey sëñ Jili mi doone ci seede moom royukaay la ci yoon wi kon noonu mu doone royukaay yi damaa bëgg yéen ñi nga xam ne da ngeen a bokkoon nekk ci sama keppaar topp sama ginnaaw ngeen doon royukaay ci lu bëree bëri loolu laa bëgg te loolu laa leen di ñaanal di yëgal ne nag gërëm naa leen ngërëm loo xam ne am na tàmbalikaay waaye amul yomukaay ndax du ngeen yëkkati te waxu leen ma du ngeen def lenn te waxu leen ma ndax su ngeen ma seetaanoon waxu leen ma dara mën naa tëdd sama kër gee di leen déglu du ma fi jaar waaye aw ma ngor ngeen ne ci penc mii di dox ci lu baax ci Cheikh Ibrahima toog ci sama kër gee ndax da ngeen ma koo ji kon dama leen di ñaanal yàlla may leen fan wu gudd yàlla kàttanal leen yàlla defal leen wér gi yaram yàlla may leen ngeen am ndam ami xéewal ba maanaam fu ngeen bëgg àgg ci liggéeyal Cheikh Ibrahima suñ borom defal leen ko suñ jëli nag yow kenn amul sa fay ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax ndax dangaa ànd ak ñoom tiisu ci bëccëg walbati ko ànd ak ñoom bànneex bi tey fii kon loolu dañ la ciy sant bu wér a wér te di la ci dalal bu wér a wér bisimilah. di sant yàlla ci daje bi ñu daje sësali ko ci bis bu màgg nag di bisu Tabaski nga xam ne sunu maam Ibrahima mi nga xam ne ci li mbir mi la sosoo ci moom li muy doon bi yoon sunu borom da ko tegoon ay am nattu ndigal lu metti rendi loo ko doomam ci gént mu gént ko wax ko doom ja ànd ca ndigal la ak waajur bu jigéen ba nee ba di ko bëgg a jëfandikoo ndigal la nga sunu borom wootu leen ko ab gàtt ba loolee mooy dox tey ngir sa leen ndaje mi sant cant gi ci loolu di it ndeysaan fàttaliku sunu mbokk mi ci wujju borom sëñ Xaadim Jóob ñu dolli koy ñaan bu baax a baax te di ko fàttaliku bu baax a baax ab taxawaayam ci mbokk gi de matale woon na moom am naa sama mbokk yi ne bi kësañaan de maanaam fasante woon na ñoom wëllëre fu ma daa gis maanaam laajal ma sëñ Xaadim ku mel seen daam jaar dégg naa ñooñu ko denc ba tey ji maanaam jëf ju réer la def ba lakkal seen diggante jaxasoog lool kon taxawaay boobu mu taxawoon nañ ci bàyyi xel ni ko sunu borom tegoon am nat yokkul woon dara ci dem doon dox diggam ak mbokk yi saa mu ngi mësaa nuyu si Moussa li nga wax léegi la may wax saa mu ngi mësaa nuyu wala ma am toog mu làmb poos bi su esi dama laaj del laaj yow da nga war a laaj ñu ñoo si sax ñu la war a jox mo sëñ bi dama yàlla tëgguma sax mu ne waaye nag day li war dee ko def suñu xaar ñoo ngi ñaan suñu borom nangu la ab liggéeyam te moom sax bokkul ci ñi ñi topp jëf ndax Sëñ Tuubaa wax na ko ci masala gi naan ahlu balaa laysa lahum misaanu wala yansur lahum diiwaanu ñi nga xam si moom da leen teg ay nattu lu mel ne cër yu manqué ñu di ko nangu tegoo ko di ko jëfandikoo ba yàlla jël leen fi ñeen ëllëg yomal xiyam kenn leen laaj dara ci bàmmeel
kenn leen topp benn jëf sunu borom nee na bu ma leen di fay du ma ko nag damay sotti ban doyar rek suñu xam ñooñu la ko yàlla boole yàlla sunu borom taaw ci barkeem li sant bu baax a baax nag ci lii ngeen taxawal ni ko seen Tafa Jóob waxee léegi daanaka mën naa ne romb noonu ci man mënu maa wax sama tolluwaay ki dëkk bi mënu ma ko wax sama laa mi lot na ci xëy na ñu néew ñu ko xam sax léegi ma dañ ci barab sax ñun ba fu dëkk ma ne Kër Gumba am na sama wéloroo fi na xamante yi loolu la dañoo daje Dakar mu ne ma foo dëkk ma ne Kër Gumba laa dëkk mu ne ma ko sa waaye ma ne ko suñu ñaa ma ne kon yow dëkkoo Kër Gumba kon ma ne ko déet nee ma ko sa yaay mu ne ko sa yaay ma ne ko soxna Cuba Jóob mu ne kon kay Kër Gumba nga dëkk mooy daw du mbay mi dëkkoon fii ci mbokk yi mbuub yi ñoom Ceerno Mbuub ci loolu lañ xamante yàlla dogal muy talib suñu Bamba Jóob mi ci loolu lañ xamante ni ma def saa boobu Kër Ñaan laa def Kër Gumba léeg-léeg ma ne Kër Gumba ku ma ne Kër Gumba ne kër ku ne Kër Ñaan ma ne Kër Ñaan waaw bëgguma nag kenn nag ku néewal lenn Kër Gumba ma fu Tuubaa ak fii laa jama fu ma Tuubaa ga ma nekk ne fu ma fa nekk ku wax jaamu Kër Gumba ku wax jaam Kër Góor Gumba jaam ngay wax ñoom ñu bari xam nañ ko ci man sant leen bu baax a baax ni sant kilifa yi fi teew sëñ Jili Fall mi teewaayam bi mel nii du ma ko doyal ma si mun taxaw sama ko indi ko fi fii la am man doog mënu ma lépp ma sañan tey ni suñu xaaram def ñëpp di ko fi teewe loolu moom dérange wu ma dama ñaan mu ko yokk rek waaw li ci tege nag di leen dénk li ngeen am ñu bari ñu ko mën yaa suñu xaaram li ngeen am ci dëkk bi gisuma ñu bari amuñu ko fi kon nag ginnaaw yàlla dogal na ngeen jaxasoo gone yi joxal na leen baat maa ngi leen ko loolu dénkaat yéen a ma ëpp kàddu ci ñoom maa la gën a bokk ñoom nag moom dimbali leen ma yeel ma leen doole ma leen ñaan ak xéwal waaw gone xelam da koo doy te xel doyut gone day nekk ci lu rafet ci moom fekk ñaaw ne leneen yow may kilifa ca moom nag mu neex mu naq dee ko wax si Xaadim maa ngi leen dénkaat gone yi sama mbokk yu baax yi sàmm la ma leen lu ngeen ma leen waxal rek doyut waaw lii ngeen am ci moom lii meeg sëñ Jili Fall def meeg sëñ Xaadim meeg ak sëñ Abdou Karim ma fi dégg tey sëf sëñ Baara moom xam naa ko baax dañuy waaye xamante xam naa ko baax ndax képp ko dëkk yu mi rek man ma la xool rek mën naa laa wax sax lii ba la ca bokk mën naa la ko xam naa ko baax kon cër bi ne am ci yoon na ngeen ko jëfandikoo ci joxe leen ndigal yi war ci ñoom ndax bari na yu xew yu waxee maanaam bari na fu mu warul waaw yëngu bi daa xumbux yëngu dafa xumbux maanaam ba bëgg a nëbbu dëgg yëngu bi dafa xumbux maanaam ba ko yeex doo xàmmee liy dëggal lu dëgg léegi nag ku ci amul kilifa gu lay yee di la wax ma ngaa joggi fonkee maanaam foofa du fa yéen ñii am naa yaakaar ci yéen si Xaadim am naa yaakaar sëñ Jili am naa yaakaar ci yéen lépp lu ngeen gisat ci lu leen neexu ji koy dimbalee ma ci sëñ Jili Abdou Khadir ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay sant ñu ngi baalu àq ñëpp nag ci bis bu tedd bii ñu génn di ñaan sunu borom yàlla nañ ko fekkee at yu baree bare sëñ Xaadim mi nga xam ne si moo yàlla def mu wàcc liggéey ñu yóbbu ko Touba yàlla na ko yàlla dolli yërmandi ak njéggal ak xéewal ku jàmbaaree woon la ni ko maam ni ko sëñ Abdou Aziz waxee ndax ànd nañ ba tàyyi ay liggéey yoo xam ne si dañ ko daan liggéeyal Serigne Saliou ca Xelkom waaye kenn mënu ko ca woon fu masaana demit day nekk ci kanam kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak darajey maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñu tuddee bisir bi ak darajey sunu maam ji sëñ ñaan yàlla na ko yàlla dolli yërmandi ak njéggal ak xéewal ñu ngi siyaare imam di siyaare sunu baay yi fi nekk ci dëkk bi yëpp ak sunu yaay yi ak sunu rakk yi ak sunu mag yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm ak salaam waaye sëñ Abdou Khadir kii ana sëñ Ndiaye sëñ Cheikh Ndiaye waaw boo demee xar mi Dakar nu mu tuddati bu ko defee kon sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Aziz ñu ngi sàkku ngeen ñaanal waa dëkk bi ñu jàmbaare ngi nii kon nuyoo bi ak siyaar yi dañ koy teg ci sunu waajur wi Baye Moustapha Diop ak Baye Ablaye ak Baye Baara Baye Assane ñoom ñëpp rek Baye Amel ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu jàmbaare ngi nii ñu bëgg lu baax ngi nii ndax sunu waajur danaa wax ne néew doole yàqul ak ànd war rek a koy yàq fas na yéene duñ leen war fas na yéene bu ni ko sëñ Abdou Aziz mi waxee bu amoon la ñu gën a sëñ Muntaxa day toog fii ci jotaay bi waaye mën na ne toog na fi ndax moom lañ koy xoole muy sëñ Abdou Aziz mi ak sëñ Abdou Khadir mi kon gone yi
maa ngi sàkku di yalwaan nawet bii nga xam ne si daa dëgmal na ngeen ñaan ci barkeb sëñ Touba na doon nawetu xar baax na gerte gi bari lool ten muurloo ko ñebbe jeeg bisaab bu xonq beeg bu weex bi lépp na bari nag dana gàññ kër yi yëpp nan dindi seng yi nan ko tabax bam étage ko ba mu kawe waaw xéewal gi nag moom la nekk Italie ak Espagne ak Amérique fu mu mën a doon rek na ñëw fii waaw fii daal moom na kawe lool waaw gone yi bëgg a tukki tamit nan tukki ci jàmm ak salaam maa ngi leen ko yalwaan te bu kenn duggati ci gaal na ñëpp dem ci aéroport ba jaar ca fay la jas lan koy waxa mi nga wax aéroport ba jaar ci dugg ci avion yi dem ñi bëgg a dem Canada ñi bëgg a dem Amérique ñi bëgg a dem Espagne di dem ak ñëw tabax kër yu rafet di gaare oto yu rafet di lekk ci ginaar yi ak xar yu baax yi waaw bu ko defee loolu daal maa ngi la ko yalwaan soxna yi nga ñaanal leen suñu borom gën leen a wéral gën a kenn ku ne kala yàlla booleel muy sa borom kër nga ñaan suñu borom defal ko fa ndam ak tawféex bant ya nga fa am muy néew ko bari suñu borom barkeel ko. naka noonu nag ni la ñuy nuyoo njabootuk sëñ ñaan Jóob gi nga xam ne dëkk bi di Kër Gumba mën nañ ni seenu dëkk buñ tuddee sëñ Assis Jóob mën a tudd sëñ Xaadim Jóob sëñ Xaadim nag xarit la wallóore la soppe la nit ku baax la nit ku am yërmande la nit ku yéene taalibe sëñ Tuubaa yépp jàmm la muy lu ma xam ci moom te muy lu wér sëñ Assis mi ku dégg kàddoom léegi xam ne yéene ji ci biirum xolam li ci toog mu yéene ko njabootu Kër Gumba wax ko jafe na ko ndax ku dégg kàddoom xam ne li muy wax ci biir xolam la ko tibbe sëñ Cheikh Ndiaye yaakaar ji amoon ci yow lépp mat na suñu xel dal na waxtaan wi neex na te kawe na te jéggi na dayoo ñun nag daanaka dañuy sant rek daldi gërëm tey dagaan tey yalwaan ndax mel na yi tey toll nañ ci bis boo xam ne sañ nañ cee dagaan waaye sañ nañ cee yalwaan liñ ci dagaan nag di ci yalwaan mooy xel dal na mooy suñu Assis a ngi nii toog suñu Xaadim a ngi nii toog suñu wet li ñu dagaan nag mooy njaboot gii di njabootu Kër Gumba Jóob te amuñu jenn yitte ci ñoom lu dul yéene leen yërmande yàlla ak tawféexi yàlla ak mbégteem àdduna ak àllaaxira mooy lépp lu ñu bëgg ci àdduna am ko lépp lu ñu bëgg ci àllaaxira am ko yéene ji ak yitte ji rekk lañ am ci ñoom li may gën a dagaan nag tey bokk na ci muy jëmm ji nga xam ne moo fi bàyyeekoo muy suñu Xaadim Jóob nga xam ni suñu xol la laal muy jëmm joo xam ni maanaam ku bëggoon Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall la man sañ naa koo seedeel dama koo xam daana jëf joo xam ni boo ko toppee ba ci biir ñin njort ni mën nañoo demal seen bopp fépp jëf jooju ñoom la waroon te kum séqal jëf ku nekk njort naa ni dana la mën ca jëf joojee kon nag ñi ngi dagaan tey ñaan yàlla suñ borom defal ko yërmande tàbbal ko ca àjjana ya gën a kawe xam naa ci moom nag lu gàtt ni ku bëggoon Cheikh Ibra Fall la loolu doy na tegtal ci man ci fee mu tëdd maa ngi ñaan jëmm ju baax joojee mu tëdd mu bëggoon te toppoon ko di ñaan ci barkeb sëriñam bu baax bu tedd ba yàlla na ko suñ borom teeru te teral ko te tàbbal ko ca àjjana ya gën a kawe ñun nag suñ borom dogal na ni sunu yéene ak sunu yitte dafa kawe ci maam Cheikh lool ba liñ ko bëgg a waxtaane bëgg a yeggale waxtaan wi day mel na dinañ lottu ci àggale ko fa waaye nag sant moom munta weesu ak cant ndax it ku sant rek ñu dolli la kon nag li ñuy jàngale saa su ne di ko wax mooy ak taalibe ndax lépp ngi ci biirug taalibe nit ki kat su ko suñ borom dimbalee mu ni day roy Cheikh Ibra Fall wala maam Cheikh la bëgg nam koy royee mooy ak taalibe rek ndax Cheikh Ibra de ku ko bëgg ba jeex tàkk roy ko na nga ko war a royee kenn du la bañ kenn du la móolu kenn du la xas ndax mbir mi weesuwul set ak sell
ak gëm sa bopp ak wóolu sëñ Tuubaa doyloo ko yaakaar Cheikh Ibra Fall. mbir mi weesuwul lool du taq du tilim du def lu bon du lu salte set la ak sell. lu taq amul kër maam Cheikh Ibra Fall kuy setal du taqal te Cheikh Ibra dafa ñëwoon fekk fi lu taq mu setal ko kon kooku du taqal. te damay wax ni nag Cheikh Ibra fam jaar ba topp sëñ Tuubaa ba wane kan mooy sëñ Tuubaa ku dut moom yàlla dogalul nga mën faa jaar. sikk sàkka nag xëy na mën naa am waaye ci suñ biir lay doon waaye du mag ña fi fekk sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ñoom xam nañ kan mooy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. mboolem koo xam ne sëñ Tuubaa dalaa seexal kenn ku nekk am nga lum séqoon ak yow ci xalaaxa ci wëlloore ak cofeel ak cër boo ko sédd moom it mu am cër bu mu la sédd. jëmm jii di maam Cheikh Ibra nag yàlla mi ñu bind xam na ni dañoo amul lu ko ëpp gisuñu lu ko sut ndax buñ ko amoon wari ko ndax ñun yàlla lañ bëgg. yàlla jooju ñu bëgg di ko topp moom lañ gis ci jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ji moo tax ñu di ko topp. man mënumaa dégg ñu ni ab Baye Fall def na nangam wala ab Baye Fall daa bon déedéet Baye ji li contour na loolu ab Baye Fall du bon. ab Baye Fall lii tax nit bon moom la ñuy dindi ci moom ba mu set wi ci muy doog a nekk Baye Fall. ab Baye Fall du soxor du iñaan du rëy jikko mboolem jikko judul jikko ju baax du am ci ab Baye Fall ndax Cheikh Ibra amul lu taq. Cheikh Ibra léppam dafa set léppam dafa leer. doy na tegtal rek sëñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem woolu maam Cheikh Ibrahima Fall yónnee woolu ko daal di wax ni suñ borom dama xamal ni booy liggéey ba wàcci sañatoo dallu ci lu dul néeg boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall ko liggéey. mu woolu sëñ Abdoulaye Xaar Cheikh Ibra ñëw defaral sëñ Tuubaa foofu am néeg defar ko ba mu àgg defar fa ab bunt daal di koy tëjaat. kera bu ko tedd ki di dellu ci yërmande suñ borom ci néeg boobee ni mu waxee woon ni la ko suñ borom sant ci néeg boobee la dem. bunt boobee mu ubbili woon ñu tëjaat ko ca bunt boobee la jaar dem kon kooku munta am lu tax. Cheikh Ibra nag daf daa am lu mu daan wax daf daa wax naa lu waay bëgg a doon da koy nurulu adduna nag dafa jaxasoo te it mbir mu nekk rek ka ko sos lay nuru. Cheikh Ibra Fall la mu waxoon rek ca Ndande Fall bi coow li bare nit ñi kenn ku nekk di wax lu ne mu ni Cheikh Ibra de lu dul Cheikh Ibra wasin na bii dégg naa ko te bu ñu xamoon ni góor day wasin ñu ni Cheikh Ibra wasin na. daal di wax nag ni doom jamono jii ñu toll ñame tuuma ak joxe aw ñam mooy yeggale nit ci yàlla. loola nag dafay mel ni teg nañ ci suñ bët ndax nag dund Cheikh Ibra lu metti la lu tar la boo ko dundee te muy dëgg te nga teg ko ci dëgg. lu tar la lu metti la ndax la ca gën a metti mooy boo dëtmalee maam Cheikh Ibra Fall maanaam borom xel yu gàtt yëpp sawara lañ jël teg ko ci sa kanam. jaam boobu nga xam ne yàlla ko bind muy sawara moom la ñuy jël teg ko ci sa kanam. damay wax nag man saa su ne ni suñ borom yërmandeem ak xudraatam muy kàttanam ak dooleem ak mbaaxam sañ na bu ëllëgee iblis mi sax mu jéggal ko du ko wàññi dara. addunaat ku fiy dund ku ne war naa am loo xam ne war nga koo mën a gëm. yàlla lu dul séesam bii muy toog mën na koo may ab jaamam. suñ borom nayut soxorul iñaanut li dal nit ñi daluñu ko. nit ñi ñoo am limite ñoo am fun yam ñooy dig seen moroomum jullit loo xam ni yàlla santu leen ko yonente bi santu leen ko sëñ Tuubaa santu leen ko. dafa am loo xam ne cërub yàlla la buñ ci tollee nañ ko delloo suñ borom subhaanahu wa taala. ab Baay Faal nag mooy saxoo njàpp mooy tandiku lu bon di tudd turu yàlla guddi ak bëccëg fuñ ko fekk muy sikkar baatub laa ilaha illallah. ndax kat baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah googi moom lañu fi bàyyil te doy na jàng ngeen ci hadiis nag yonent bi wax daal ni képp ku wax baatub laa ilaha illallah ci dundam benn yoon te muy dëgg àgg ci xolam bu ak ruuxam tàqalikoo ak yaramam mu tàbbi àjjana. te lii ñu nekk muy sikkar maam Cheikh digal leen ko sant leen ko bu ngeen ci nekkee du ngeen sonal kenn fii du ngeen sonal keneen ëllëg fan jëm. ab Baay Faal nag buñ koy wax mooy nit ku mën a toloore mën a muñ. Cheikh Ibra dégg na lu ne ndax dafa bàyyi boppam bàyyi ay mbokkam dem ci kër Sëñ Tuubaa dëtmal baatub worma ak baatub yar ak teggin saxal ko kër Sëñ Tuubaa ci ak njàmbaaram ak ay jëfam lu gën a metti loolu rek amul koo kon ku ne xam na ni mënoon naa muñ.
ab Baay Faal nag day nangoo muñ tey jéggale tey jëllale. ab Baay Faal dëgg day mën a jaxasoo koo xam ne jikkoom da koo soof. nit ki dana la soof ba nga xam ne soof nga ko te nga di Baay Faal nga war a mën a jaxasoo moom ndax yow sa jikko bu baaxee. Cheikh Ibra daf daa wax naa kin yar bu jotee kin yarul kin yar a tooñ ndax mënuñu laa yar ba am ci yow yaakaar ngay jotee koo xam ne kenn yaru ko kon yow man yar yaa tooñ. kon dëgg-dëgg dafa am fu nu war a nekk. damaa jàpp ni nit buy dox ci yoon ba dajeeg ñun wërta daw war na noo ñeme lool ngir suñu setaay ak suñu sellaay waaye bu la nit ki séenee daw li maam Ibra Fall di wax naa léegi-léegi nga gis ku nekk ci ab gox wala ci koñ daal ni dañoo bañ Cheikh Ibra te fekk nit ñi bañuñu Cheikh Ibra aw melokaanam lan bañ. Baay Faal bu ne war naa wattandiku loolu te nag Sëñ Tuubaa am na lum ñu jàngal muy yéen nit ñi message boobu mën naa koo jàllale ci yéen. nit kiy taxaw di tudd yàlla baa muy sikkar baa muy wax baatub laa ilaha illallah képp ku am tawféexi suñ borom waroo koo bañ baa nga di ko noonu. falaa tuxaddu man raytu mu faaxu yuxruju laa ilaha illallah la Sëñ Tuubaa wax. nit wërta noonu gépp giñim guy génne baatub laa ilaha illallah te dëgg-dëgg yi doona murit di taalibeb Sëñ Tuubaa yaakaar ko te gëm ko wóolu ko yow fu la waay fekk sa àndaar li koy mott li moo war a doon bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. kon ñun Cheikh Ibrahima lim ñu defal ak fa mu ñu jëlee ak ci lim ñu génne war naa tax ñu bëgg ko. sànq laay wax ci biir ni 25 ans wala 26 ans ci la Cheikh Ibrahima wax ni yàlla moo ni ma loolu pas-pas la ak gëm-gëm ak fulla ak fayda ak jom ak ngor te wolof dafay wax naa jom li muy rëy ci biir fàttaliku lay fanaan te ku dul fàttaliku amoo ngor. kon te ñun li ñu am lépp Cheikh Ibrahima ñu ko indil lenn lu ci keneen koo xam ne dan la ko fental wala sa maama ko fi indi amut de lépp Cheikh Ibrahima ñu ko indil. damay wax ni keroog bi nga xam ne moom maam Saliou Fall ñi ngi ci àll bi di liggéey moo ne ak ñaxu sal gu fa wax ak maam Saliou Fall ni ko sa sang bi ngay war a feeñ na neex naa gëm nag lépp luy garab day sabar di tudd suñ borom kon ko am basaratul xal bi war ngaa mën a déggante ak ñoom. kon nag kooku nga xam ne bi muy am 25 ans wala 26 ans lay wax ni yàlla mi ma moom moo ni ma Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. kon kooka fa mu tolloon ak bi mu gisee Sëñ Tuubaa wax ju réy ji mu ko wax war naa tax képp ku di taalibe nga dëtmal maam Cheikh te roy ko. Sëñ Asiis koo xam ne dafay topp nit ba dugg ci biir këram ni ko tànk yàlla laa topp ba mu dugg sa biir kër gi daal di ko cay tegal ni ko boo ma wanee fu mu jaar ma génn dem toppi ko ndax man yàlla lay wër te yàlla lay bëgg. kon kooka am na fu mu nekkoon kon Cheikh Ibrahima yàlla la dëtmaloon suñ borom la bëgg dëtmaloon te ku ko eggale ci yàlla la doon wër. yitte jooju nag képp ku di taalibe wala Baay Faal fa nga war a nekk. sëñ Ngunda Ñang radiyallaahu de nee na damaa nekk ak saa sang ba muy maam Cheikh Ibrahima Fall ma koy liggéeyal di ko liggéeyal ba bis ma tëdd guddi ñu dem ba guddi gi sori ma koy bës nee na am lu yëngu mu ni ko Ngunda loolu mu ni ko ab roppalaan mu ni ko fun jëm mu ni ko Fall dee naa dañuy tukki mu ni ko njéem tukki moo leen jaral taxaw ci aéroport di xaar ba heure bii rawatina kuy wut yàlla yel fere yëpp ñu jóg jàmm yàlla. sëñ Ngunda nee na foofee ma dellu di ko bës ba ci yàgg ma daal di teewlu ci sama xol daal ni war na maa sant yàlla mbooloo toll nii mel na man maam Cheikh tànn ma ci di ma sant dara ci jëmmam war na maa sant yàlla ci sama xel. nee na Cheikh Ibrahima yëkkati boppam ni ko Ngunda loolu ngay xalaat yàlla na la ci yàlla fay. daal di koy wàcce ni ko damaa bëggoon nga dellu daaru taniifun daal di ko ciy tegal message bu am solo ni ko Ngunda nit buy liggéey ba baax day delluwaat ci mbokkam yor leen buy taxawaalu nag ba bon day dellu ca ay mbokkam ñu yor ko. misaal mi nag bari na ñoo xam ne yàgg na Ndakaaru bañ fa nekkee seen bakkan bu ñu ñibbi si ab saag la ñu indaale dam yee ak yoota la ñuy def ci pénc yi. loolu nag mooy kuy liggéey kuy taxawaalu ba bon nga dellu say mbokk yoraat la mënuñu laa bañ a yor bu añ jotee da nga añ bu reer jotee ñu woo la kaay reer doo leen wàññi dara. daal di koy digal ni ko Ngunda demal daaru taniifun da ngay gis mànduk Cheikh Ibra Fall laay jàngale luñ fay digle dee ko def luñ fay tere nanga ko bàyyi
ni ko ngunda mu ni ko faal mu ni ko boo demee ngunda booy léwétoo may téq te man doom xajuma ci yeli góor la ko maam Cheikh wax. kon nit ki nag bu fekkee wéeru nga ci ginnaaw ko mat wéeruwaay rawatina ku toll ne maam Cheikh Rafal te Cheikh Ibra daf daa wax naa message bi moom képp kuy ndaw yaa ko moom. Cheikh Ibra daana wax naa kuy root di tàng di tuur ndax da nga feesal mooy taalibe bu melul na mu war a mel taalibe bu awul yoon wa mu war a aw. te it maa ngi wax ci bëccëg kenn ci magi Cheikh Ibra Fall ci seen pas-pas ak ci liñ nekkoon niki Baye Cheikh Ndaw kenn ku nekk dégg na ko ci ñun mu wax ni juróom-ñaari atam la ko Cheikh Ibra Fall may bépp buy dox ci suuf tànk bu mu joggi daldi xam borom daldi xam ci safaan la jëm wala ci texee di la jëm bu jëmee ci ak texee di mu man koo wëlbati teg ko ci aw yoon wu ko mën a texeloo. kon Cheikh Ibra ñi mu àndaloon ci beneen dimension la leen yóbbu woon. Baye Thierno Sall gébbu de ku ne xam na ni nekk na Touba ba war a wàccub liggéey mu wax ci làmmiñu boppam ni Thierno Sall kat daa war a wàccub liggéey waaye du wàcce liggéey Touba gi ñu koy patam-patamee di ko rob li muy def mooy day delluwaat ba gébbu gëm doon liggéeyal sëriñam bu tedd ba muy maam Cheikh Rafal mu faatoo fa malaayika yi di ko jiiñ ba biir Touba. loolu nag pas-pas ak ngëm-ngëm gu dëggu moo koy maye. Cheikh Ibra damay wax ni noobul la woon di gër mi piir yéene ñëpp jàmm bokk ci askan wu riis ñu koy wax askanu dammel mu bàyyi lépp topp ki nga xam ni moom la adduna di wër moom laa laaxira di wax ndax man damay wax ni fa hakkadun mina olofi yooyu ñuy lim seenu nit ku mel ne Sëñ Tuubaa amu ci. Sëñ Tuubaa lii mu woote ba mu koy woote kenn ku nekk nag ci ñun la nga doon Sëñ Tuubaa tax nga doon ko te li Sëñ Tuubaa doon kenn ci ñun jëppalewu ko ci lu toll ne tarafatuwaay nii ku wéet la woon ci mbiram menn moom dong nga engagé woon menn moom dong nga demoon. Cheikh Ibra Fall mii keroog bi mu engagé toppi Sëñ Tuubaa ay bokkam dafa am wax ju rëy luñ ko wax yàgg nañ ci di wax sax jàpp ni moo tax tubaab bi jàpp Sëñ Tuubaa yóbbu ko ni ko lii lépp yawa yaa ko waral keroog de bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ñu daajaat si kar soo turu yàlla wi di tudd yàlla ni ko laa ilaha illallah faal lii lépp yow mu ni doom xasoo mujj na doon aw tagg kon ku ragal ŋàññi baa aw xas doo àgg fa nga jëm fii ñaar rekk a fi am jiitu nit mu di la xas wala nga wan ko ginnaaw mu di la xas nga ñëw mu di la reetaan te boo bu la dara boo toroxee mu ni ndokk yii ma wax nag dara mu ci solo li am solo mooy jullit bu rafetal ak njullitam te setal ak njullitam ndax kat Sëñ Tuubaa li may wax naa suñ mbokkum giwal mii nekk Ndar kero bi Sëñ Tuubaa ñëwee bay dem di wuyu jiwaat fii ci Ndakaaru bi mu demee bay dugg di wuy ji gouverneur giwal ba daal koy wax ni ko Mbàkke fii nga toll ku fi masa toll ako façon jafandu doy na ko yitte menn mi yow rek yaa fi toll labbili saw fas karawaase ko muy daw di wéy mu gestu Seex Anta ni ko may ko ndam loolee mu indaale nag ci ndam loolu bu ma koy misaal rek Seex Ibra tax ma di ko misaal te Seex Ibra dafa wax ni jirim du ñàkk ndey du ñàkk baay ñàkk xam-xam ak ñàkki teggin mooy dëgg-dëgg jirim kon defaraat leen seen bopp yaraat seen bopp tabbiwaat ci liggéeyu Seex Rafal bii ñun sosuñu dañuy sof danoo fekk Seex Ibra liggéeyal ñu liggéey bu wér bu wóor ñu topp ca liggéey boobee fas yéene koo doxal yoonu Baay Faal nag dox la laaj ku dox ànd ak ñiy dox ku doxul ñu dox dem bala Baay Faal weesuwul namm fa sori bëgg fa lu bari wala laaxiratu xayru lakka minal uulaa bu mujj bii lañ soxla waaye bu njëkk bi amut njariñ walam yakunu yarda biha wala takunu daaral jasaayi lil mu'minina fatin li kaw ne fanniyati wal faani laa saya wala balaayatul xulaa Sëñ Tuubaa nee na adduna moom buñ ko jëloon jal ko ba mu àgg ci asamaan gannaaw day jeex moom amalu ko njariñ liy jeex taxu koo jóg moom li dul jeex moo ko tax a jóg te lii nga xam ne ci Sëñ Tuubaa la jëm du jeex ci ñun
tey du jeex ci ñun ëllëg. naka la bépp taalibe bu sëñ Touba war a def mooy sëñ Touba taalibe bu magam ba mooy Cheikh Ibrahima Fall. kenn ku ci nekk nag war nga koo def royuwaay. suñ kilifa gu baax ga nag dafa waxoon ni daana naafila ñaari rakka waaye bañ ko laajee mbirum Cheikh Ibrahima Fall dafa am lu mu wax lu wóor. dafa wax ni ñaari rakka te booba dem na ba àgg ci mag am kuy yéem jëfam jooju naa ko ñaari rakka yi ngay naafila ba mu ko jubee mu ni ko akan neex ndax ci sëñ Touba ma ko doon digal kon sonnu ma ci tayyu ma ci. ba mu ko laajee nag dane ko loolu yéem ma Cheikh Ibrahima Fall ma yéem moom mi dem jàpp ab ceddo tay tuubal ko tey yóbbu ko ci yàlla ba mu sës rek mu ni ko jëmm ji moo ma yéem. te it ku wéet ci sam néeg baa nga teewlu sab xol xool sa diggante ak yàlla rek Cheikh Ibrahima Fall yéem na la. li wax na li sëñ Moussa Kana sëñ Touba ka yéeme Cheikh Mbacké bu sa Moustapha waxtu Cheikh Ibrahima Fall musta julli waxtu. nit ki nag bu fekkentee ni dafa donn mbir wala ñu yëkkati mbir jox ko yow ma xamul lam yor lu mu doon rikk nanga ko bàyyee te bu ko weddil te bu ko jéem a diingat. adduna nag da ngay gis ñaar ñuy werante bay tëggante dënd ci loo xam ne ñoom ñaar kenn moomu ko ci. ndax nit ki des fois day def loo xam ni kenn sant ko dafa am loo xam ne suñ borom moo ko sañ a siise moo ko sañ a àtte. dafa am ñaar ñu misaal koo xam ne daf daan nekk ci benn baar ak koo xam ne si ni dafa nekkoon ci jàkka ji. ñaar ñooñu de ki nekkoon ci baar bi am yéene ni na seeti ci jàkka ji dem ki ci jàkka ji ngir mu tuub bàyyi lim doon def. ki nekkoon ci jàkka jeet amoon yéene dem ca baar ba bëggoon a barkeelu ca keelam nekk. yàlla daal di leen di moom ñoom ñaar ñëpp ci diggante bi ñu war a laaj kan moo ci jëm àjjana. kon nga dégg ni ki ci baar bi moom mu jëm rafet na dafa amoon yéene wëlbati tuub dem delluwaat ci lislaam. kee da caa nekk ba ci biir mujj ga ñaaw mu wëlbati ku bëgg a dem jëf-jëfi saytaane. kon ak mujj rek a takk mujj rek moo am solo ci nit. doomu aadama nag buñ bëggantee yërëmante joxante cër kenn ci ñun ku nekk lam yéene boppam mu yéene ko moromam doxe nu Cheikh Ibra loo ëppale sa mbokk dimbali ko loo ëppale sa morom dimbali ko koo mën a dimbali ko loolu ñun moom lañ fi war a nekk tey. Sëñ Tuubaa min gëm te yaakaar ko amul lenn loo xam ne daf ko daan denc ngir jëme ko ëllëg. sëñ Modou Abdoulaye Fall daf daa wax naa man du ma taxan di denc damay taxan xamb lu ma am danaa ko jël jox ko Sëñ Tuubaa. li Cheikh Ndiaye wax ni Cheikh Ibra dafa waxoon ni diine xeebu ma yéene ma xeeb ndax lu ma am jox diine lu ma jël jur jox ko diine kon kooku diine xeebu ko. te it tegtal la ci bépp Baay Faal bu amee aw des baa lu muy denc baa am lu muy jàppal nit war nañoo seetaat ak Baay Faalam. yéen nit ñii nag fi may daanele sama kàddu mooy comme ñun ay jaam lañ suñ borom moo ñu bind yabaloon ci suñ jëmm ji koo xam ne mënuñu koo fay tey ak ëllëg muy Sëñ Tuubaa. rawatina suñ borom gindi ñu ba boole ñoo ak Cheikh Ibra Fall mu wan ñu kan mooy Sëñ Tuubaa ak nuñ koy toppee ak nan lan war a àndeek moom ñun fu ñu war a teg suñ tànk war nañ koo xam. waaye àdduna nag faaw ñu laal ci actualité ndax da ngay gis àdduna nit ku bañ nit ci lan la ko war a teg. soxarante gi ak iñaanante gi ak waxante ji lu bon gi ak yàqante der yi ci suñ biir lan moo ko fi jar. nga xam ne nit ñi am nañ capacité dañuy yàq bay yàq nit koo xam ne yaa nga dem war koo rob ñuy wax ci moom ab safaan. ay na ab safaan ana lu baax li ñu fi bàyyil. lan moo dox suñ diggante di waxante lu baax di defante lu baax di jëflante lu baax waaye wéet yàq sa mbokkum jullit wéet yàq sam nawle di jëw di fen di rambaaj di def naka su dul lool bu nee Allahu akbar nga taxaw loolu mooy lan ay na jullit. dëgg la kay diine ji moom laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo ciy dugal nit ku ko wax kenn sañu laa rey kenn sañutu laa rey def nga li la diine sant waaye nag kan moo dib jullit ko àttana rey nit ngir bëgg àdduna. waa nit kii nga dëtmal ni dama koy rey baa dama koy def lu ban baa dama koy yàq moom boo ko yàqee ba mu dee bañ rob ko ban njariñ daa tax nga jël wërsëgam déedéet
daa taxoon nga mën a am daa taxoon dalaa yàqaloon dara ci àdduna déedéet. bi ngeen ko tànnee tuddee ko faati bëri te guddi xaadim rasool defe naa ne ku ko tuddee doomu aadama bëgg nga ko kon nag yàlla mi man te am pay te mën a fay yàlla na leen fay te sëñ Xaadim Jóob maa ngi lay nuyu di la sant ak sëñ Jiili Faal ndax li nga wax ci suñ gone yii lu nu neex la lu dëggu la ndax lii ca mag ña la woon kon nag gone yi seen bis bii ñu commencé tuddee ko si guddi Seex Ibra Faal maa ngi ñaan ci yàlla ci kàttanu Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal gone yi seen bis bii yàlla na ko yàlla ful ba mu jëm kanam nun ñii seen waajur de kontaan nañu sunu xolit sedd na guy Faat Jóob it nee na xolam sedd na guy damaa mënta wax ci mbooloo nag waaye jox ngeen ko lu rëy rëy yàlla mi mën a fay nag yàlla na leen fay ba bis bii fi ngeen bëgg a yegg yàlla na ko fi yàlla yeggale jërë ngeen jëf. yéen xale yi ci dëkk bi yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne amul leen benn jafe-jafe man maa ngi mel ne maa ngi yéen ay moroom lañu fu ngeen ma fekk benn lañu yàlla na leen yàlla dolli suutara musal leen ci ay ndog jaajëf. kat dañ koo jël dara jaal ko Seydina Omar ne ko yow bis bi yow lañ la ko tuddee ndax damay faral di wax nit bu la nawut ci sa doxalin wala sa jukko du jël bis yi du la ko tuddee boo meloon neneen leneen lañ lay tuddee kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko tuddee kenn amu seen fay dañuy ñaan li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla na ne ko yàlla defe yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne de asukuru siyaadatun mu ne sant képp koo gis rek muy sant jàpp ne ak ndool leen te la cay jële te kenn ku nekk ci ñun ñi sunu borom am na lum la defal mu jaarale la ci wenn wasila wa nga gëm muy sa tarixa nga jaar ca nga am buntu ci yoonu murit gi nga gëm ko ca loola cal ngay jariñ ndax Sëriñ Tuubaa dane man xaddima sayqan murshida fa sayqahu seytaanu xaysu xasada mu ne ku ñàkk ab sëriñ boo xam ne moo lay orienté di la teg ci yoon mu ne kooku de ñàkk na lu rëy rëy ñu ne ko ndax lan ndax mu ne seytaane mooy iblis yàqkat boobu mooy ab sëriñam kon nag Seydina Omar mi ngi leen di sant bu baax sant goo xam ne am na commencement mais amut fu mu yem ndax li ngeen jël tuddee ko ngeen gis ne moom tout tànk la mënoon ngeen ne xale la waaye am ngeen lu ngeen seetlu ci moom te noonu tamit ngeen seetlu moom ñun ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom noonu lañ ko seetloo te bis bi def naa ne ba ngeen ko wooyee wax ko ci sensé la jël téléphone am mbooleem ku ñu xam ne ñu ko féete mag woon na la wax bis bi da koo ñor ba bis boobu ñor gi mu ko ñor da koo ubbil ab groupe WhatsApp ñu cay dégg di ca waxtaane ngir jëmu bi kon bis bi da leen koo gën a bëgg sax kon dañ koy ñaanal li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal moom nag da koy dund amul benn temps boo xam ne si xel koom woote na wala ci lu baax doo fa gis Seydina Omar mu nekk ci liggéey bi rek nekk ci Baye Fall bi te xam ne loolu rek ci lay nit di rawee ndax nit ki loo góorgóoru ci sag ndaw ci ngay màggatee ndax Serigne Touba dafa wax ne képp koo xam ne si waman yu baadar ilal uda waxta sexari istraxa waxtal kibar nee na ku fekke jamono ba nga nekkee ndaw nga góorgóorlu foofu ci li nga xam ne moom la yàlla bëgg nga cay góorgóorlu boo nekkee mag da nga noppaliku defe naa ne lii ngeen organisé bu ngeen organisé waatoon leneen boobaa tamit mag ñi duñ ci mën a wax dara dañ cay ànd waaye lii moo gën te lii yii xéewal gi ci nekk kenn xamu nu mu toll Sëriñ Murtala bañ ko laajee ne ko ñu tànt ab tànt di fa tudd yàlla ba bët set jot lan mooy njariñam mu ne ku xamoon njariñ ña kon baas ba duñ ko tekki ku xëyoon di dem tool wala ngay dem di wuti dara na nga jaar fañ doon tànt nga tëdd fa xalangu ñaan su soxla dem te boo dikkee loo fa ñaan yàlla dala koy defal mooy fi ñu toog di tudd yàlla kon Seydina Omar mi sant na leen gërëm na leen lépp lu ngeen ci bëgg ak di ko séentu ci bis bi mi ngi koy ñaan sunu borom def ci lu kawe njort jataay bii daal yàlla ba mu doon sunu mujjantalu jataay yàlla nañ ko teewe at yu baree bari te tamit lii ngeen def tam mooy dëgg ba ngeen ko tàmbalee ba léegi xeebu leen seeni mbokk ñi ngeen bokkal ñi ngeen koy jël di ko tudde bu leen neexoo man ngeen dem ca àll ba seet ko am alal lool ngeen dem tuddee ko mu indi fii lu nekk
waaye defu leen da ngeen def li te yàlla rek a tax ndax man kaana lillaahi kaana lahu ne ne ku nekkal yàlla yàlla nekkal la waaye borom firikat bu dégg dafa wax ne ku nekkal yàlla yàlla da lay nekkal ba pare nàkkal la kon loolu yàlla na leen ko yàlla defal kon sant nañ bu baax a baax a baax mi ngi ziyaare tamit naataangoom mooy soxna Fatou Bari mi nga xam ne moom lañ boole bis bi li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ak mboole mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak Baye Abdou Samba mi nga xam ne mooy borom dëkk bi ñoo ngi koy ñaanal sunu borom gën a woyefal cëram te gën koo yàggal dund ba mu génn jóg di doxaat ay soxlaam yàlla mën na ko yàlla defal sëñ Xaadim Jóob mi nga xam ne moo fi bàyyi ko yàlla na ko saa borom bi xaare ci àjjana yu gën a kawe ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall te yàlla mën na ko ki kenn xamul ban gini moo am barke yàlla na ko yàlla defal kon ñoo ngi tuub tey jéggalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu